ay defkati ñaawteef defat nañ lu doy waar ca kër Ndiaye Lo auditeurs yi Mouhalim info asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey la gaaw fukki fan ak ñeent ci weeru septembre ku ñuy wax Mame Mor Lo ca kër Ndiaye Lo yoroon fa ab place boo xam ne ndeysaan doon na ci employé ay nit waaye itam yoroon ko doon ko fi turlu moom ñeneen la ay defkati ñaawteef song guddig biig def fa lu doy waar. xamal nañu daal plus de 30 millions lu ëpp 30 millions yóbbul nañ ko ci place boobu yi daañu leen yegg léegi image yi waaye daal mbir mu doy waar la jokkoon nañu ak borom place bi ci boppam mu xamal nañu daal ni la ñu fa jël ëpp na 30 millions ndax liquide rek la mu defoon ci coffre-fort bi matoon na 20 millions waaye itam matériel bi nga xam ne jëlaat nañ ko itam boo ko boolee lépp ëpp na 30 millions di loo xam ne lu doy waar la lu metti la. ay nit yu encagoulé wu yoroon ab karkaat bu weex nekkoon mbooloo ñoo songu place am guddig biig ci image yi leer nañu la def di loo xam ne lu metti la mi ngi taalal loxo nag kilifa yi réew mi ñu dimbali ko lii ñu ko def day metti na lool te sax moom xam leen ne daal du wóor woon moom dong waaye nag place bi dafee nekk ko doon suturu waaye itam am ñeneen ñoo xam itam ay boroomi kër lañ mu yoroon leen foofa ak lii ñu ko def ñooñu mën nañ faa jaaree maara day taali seen liggéey yàqu moom itam liggéeyam yàqu mbir la mu metti mi ngi taalal loxo kilifa yi ñu fexe ba ñu teg leen loxo ñoom ñu def jëf ji waaye itam luñ ko mën a dimbalee itam ñu dimbalee ko ndax lu ëpp 30 millions lañu yóbbu daanaka kon ab liggéey moom yàq nañ ko. daaru ñëw léegi ci image yi auditeurs yi Mouhalim